Ousmane Sonko nag ñu ngi koy def jamono ji li ñuy woowee complot international parce que tey ci benn bis bi ñetti événement yu extraordinaire xew na ki nga xamante ne moo di Macky Sall limogé na maanaam dàq na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénat yépp président vice président ak ñi nga xamante ne ñooy membre Sénat yépp jël na leen nettoyage daal di andi ñeneen. Deuxièmement ki nga xamante ne moo di Juan Branco annoncé na léegi ne état français bi def na ko li nga xam ne moo di interdiction de sortie du territoire maanaam France da koy tere mu génn territoire français bi certainement pour bañ a dem fi nga xamante ne moo di CEDEAO pour défendre Ousmane Sonko. Troisième événement bi nag moo nekk li nga xamante ne mooy communiqué wu CEDEAO boobu ci boppam lu extraordinaire moo nekk di xew. Bonjour patriotes du Sénégal. Donc ki nga xamante ne moo di Macky Sall comme moom du jamais du jouer à la loyale waxoon naa leen ko Macky Sall xamul lu loyal xamul loo xamante ne ci ay règles du respecter règles